téléspectateur Touba TV ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di ñaanal xalifa général Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa diine yi dal leen jàmm ci seen spécial xibaar fii ci Touba Alieu li gën a fës nag ci liñ leen di jàngatal tey ci xibaar yi mooy bésub ziar ñaan ak fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou ci yaatu gi ci liggéeyal Cheikhul Khadim waaye liggéeyal baayam bi Cheikh Mouhamadou Fadal fii ci Touba Alieu juróom-benneelu xalif général bu Serigne Touba moom Cheikh Mouhamadou Lamine ñu di ko fàttaliku tey fii ci Touba Alieu njaboot gi nag njabootu sëñ Touba ak itam njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi fi la ñu yendu tey jii nag di boole di ñaan waaye di fàttaliku ay jëf yu rafet yu jëm ci kooku di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñu déglu ci Serigne Djili Mbacké Abdoul Fattah mu indi ci ay seede. xam ne woote nañ ko ñu wuy si ko muy woote muy kat mooy bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Falilou Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Falilou nag mën naa ci seede ci yu bari ngir sama diggante ak moom loo xam ne man jàpp naa ne li man rek maa ko am ci moom ci bala maa jàll ak mooy kii nga àndal ni sama dool moom laa ko tuddee Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Falilou mbedd bi nga xamante ni moom laa njëkk a tuddee Sëñ Fallu ci angal ba ca angal Sëñ Fallu ñëpp xam ko muy angal ba ca Parcelles ci ndigalam laa ko defee mu yebal ca délégation bu yaatoo yaatu njabootu Sëñ Fallu gépp ñëw teew ci bi ma ci jógee nag mbedd bi ma doon tuddee Sëñ Fallu muy mbedd bi tàmbalee poste Colobane bi jaar biiru Aslam Fa jaar marché ba canal Point ñu inauguré ko le 4 juin 2015 le 4 juin 2005 moom ci boppam moo ñëwal boppam fekk si ma ànd kook Alaaji Bassirou Diagne Grand Serigne de Dakar ak maire bi fi nekkoon boobu muy Adama Ba ñu inauguré yi Sëñ Fallu boobu kon Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Falilou koo xam nit la koo xam ne ci yërmandeem damay wax ne yërmande ji nga xam ne moo nekkoon ci Cheikh Mamadou Fadal rek moo nekkoon ci moom ak yëg gi ma nettali ci ñaari xissa yoo xam ne bi faaw ma nettali ko benn bi mooy mas nañoo daje Italie ma tàggu ko fekk moom muy door ñëw man ma war a ñibbisi ma dem fekk ko ci hôtel ba ne ko nag Mbàkke damaa bëgg ñibbi Sénégal keroog yëfi boppam yëfi biiri boppam la yëkkati jox ma ko ndemal yóbbul ma ko Sénégal soo demee nga téyel ma ko ba ma ñëw bi ma ñëwee laa ñëw indil ko mu defaat benn kéemaan bu yéeme mooy dem naa war a tukki ma ñëw seet si ko mu ne ma foo bëggee ma wax ko fi may toogee ci jataay bi rek am ku ma woo ku nekk ci réew mooma fekk ki ma woo boobu dafa am ñu bari ñu bokkal nekk mu woo ma ne ko yow da am nga xibaar ndax maa ngi toog ak Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou ñu ne ñu sëñ bi dama nañ buñ ko bëgg nañ koo siyaare ma daal di koy ne ko sëñ bi daa am ay mbokki taal bi yoo xam ne dañ laa bëggoon a jot nga ñaanal leen mu ne ma indi téléphone ma jox ko ndekete ñoom mën nañ daanaka juróom fukki nit ku wax ba noppi rek daa ne ko sëñ bi xaaral ma jox la keneen ki ma mujj may sama bopp rek ma am la ma ci métti rek mu coupé ne ma jili taal bi lii rek lañ am ci ñun mu ne ma lii rek lañ am ci ñoom moo li ñu am ci li ñu bëgg ci ñun rek war nañ ko am ci ñun ndax ñoom alal yi Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nee na sama alal mooy taal bi ci bésu ñaan boobu ak fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou ci la ñuy desani ndax njabootu Serigne Touba gi ak itam taalibe yi fi la ñu yendu di ko fàttaliku di ko ñaanal kenn ci ay mbokkam di Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom it am na lu mu ci addu Alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jàpp naa ni li ma ci war a wax yëpp mënul xaj ci benn waxtu ndax diggante sëñ Fallou ak sëñ Bara mu tuddee ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jox ko mu yar ko ci Mbàkke Kajoor cër boobu mu xamoon ko jàpp ko lool ba bi mu nekkee xalif général de Mouride sëñ Galas Kaltoum mii la boole ak moom di ñu def loolu bari di yónni ci lu bari wax ni Cheikh Sidi Makhtar mooy jëwriñam képp koo xam ni da nga ko soxla na nga jaar ci moom lu muy wax taalibe yi dina ko jaarale ci moom ñu wax ko taalibe yi loolee bi mu amee sëñ bi jox ñu digal ñu dem ci wetam di ko jàppale ci liggéey bi mu woo ma man maag sëriñ Galas mi di am yu ñuy sant yónni ñu ci mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi ni yoon wi doxee lépp tey moom la ndax mooy nañ ko demal ci xalifa yi doomi sëñ Tuubaa yi demal ko ci xalifa yi doomi Mamour Anta Sali yi demal ko ci cheikh yëpp kenn ku ne am koo tànn su ko defee kuréel boobu yor yoon wi di ko doxal kuréel boobu tey moo yore yoon wi
keneen li ñu wax daf ni seen maam ju baax Cheikh Mouhamadou Fadil nee na li ma am maa ko moom ndax dama ko def nii kaay leen ngeen liggéeyal seen maam daal di ne lii ngeen di taxawal nag ëllëg yi si biir bu ngeen dem bañ sempi seen loxo sax mooy wéy jàpp naa loolu moo am tey man mu nekk dafa mu bëggoon lool ndax dafa ma daan wax tëye ba ay minuit ay 2 heures du matin ni ma dem su ma la xoolee sama xel di dem ci sama turandoo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mën naa ko sax kon day bokk naa ci ñi gën a ñaaw waaye loolu lépp bëggum bëgg Cheikh Mouhamadou Bara turandoom moo waral loolu lépp am moo waral màggalam su ñëwee tey waa Guy Mbind kenn desu ci ñëpp ñëw nañ ànd ak sëñ Moustapha ànd ak sëñ Gass Kaltoum ci màggal gi mu nekkoon nit koo xam ni borom yërmaane la woon moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yor jikko Cheikh Mouhamadou Fadel képp koo xam ni da laa war a dimbali soo ñëwee ci moom dina la dimbali moo xam wax la wala ci jëf la su sa bët xonqee boo ñëwee ci moom sooy dellu sa rango dina fer. ginnaaw kàddu Serigne Cheikh Thioro Mbacké yooyu kii di Serigne Makhtar Diouf moom itam di cheikh yi Serigne Saliou moom it di doom ci ku fi nekkoon njiitu réew di président Abdou Diouf moom itam mi ngi feddali tey fàttaliku itam li nga xam ne doxoon na digganteem ak Cheikh Modou Lamine ba tey mi ngi ko waxee ci micro Modou Sène. suma Serigne ñëpp xam nañ ni ma meloon ak moom. ndax képp ku bëggoon sëñ Fall xaritu Alaaji Baara moom dafa jeexoon ci sëñ Fall ba gis nga ni seen bis yi toppante loolu du hasard kon nag bis bu màgg la moo tax màggalu sëñ Fall bis bi laa daan ñëw dama daan gontu ñëw waaye depuis bi ñu jàppee bisu Alaaji Baara bi damay teel a ñëw pour fekkee bis bi teew ci bis bi màggal bis bi waajal màggal suñu fa noonu la demee. mbokk yi ay waxtu rek des nag ci li nga xam ne moom moo di màggalu Kazu Rajab bu ren ñuy fàttaliku ganek àdduna ku tedd kooku di Serigne Fallou Mbacké comité d'organisation bi nag ñoom wax nañu ne daal lépp loo xam ne ay matuwaay yoo nga xamee ne nguur gi dige woon na ko def nañ ko ci réunion yi nga xamee ne nag moom la ñu daan séq ak ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi lépp matale nañ ko moom Serigne Abdou Fatah Mbacké moom mooy président comité d'organisation bi profité na ci jaalewaale sax ñi nga xam ne ñoom ñoo des ca lakk googu ca Daaka ñu déglu ko ba tey ci micro Ousseynou Mbodj. suñu xol daal sedd na ndax lañ tàmbaloon ca réunion bañ defoon CLD bi ci jiitul sous-préfet ak lañ defoon ca Njaareem ci jiitul gouverneur ak lañ def ci tey jii ak ci jiitul préfet bu Mbacké lépp suñu xol sedd na ci yi nga xam ne moom lañ jël ci engagement maa ngi nag def am njaal nag jëmale ko ci sama mag sëriñ Abdoul Aziz Al Amin ni ko jaale suñu mag ji fi bàyyi ko mooy sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane al Maktoum ci ku ne xamoon dëgg ak Cheikh Ahmadou Fadal di jaale itam ci suñu mbokk yi fi bàyyi ko sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Ahmadou Fadal ak sëriñ Afi moom Cheikh Ahmadou Fadal ak sëriñ Modou Aïssa mi bàyyi ko bu yàggut di jaale itam waa Daaka gi xew-xew yi fa am yëpp ci jamono yii di masawu yëpp di ñaan suñu borom nag mi nga xam dara tëwu ko ñëpp mu dugal leen ci àjjana Firdawsi. màggal gi li ko waral moom daanaka ñun julli yëpp xam nañ ko ngir mooy guddi gi rañaan gi nga xam ne suñu borom baaxe woon suñu yonent ba Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax subhaana llazi asraa bi abdihi laylan minal masjidil haaraami ilal masjidil aqsaa llazii baaraknaa hawlahu linuriyahu min aayaatinaa innahu huwal samii'ul basiir. Sëñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa wax ne sóoral lamiini maa lamiini fawqal lamiini lil isfiyaay suñu borom baaxee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Seydina Jibril dem ca fa mu war a dem ci borom mu jox ko julli juróom suñu borom dogal nag Cheikh Modou Fadal bis boobu ci la gën a àddina kon bis bu rëy la daana def itam su màggal gi mu fanaan ni Daaru Salaam foofee nga xam ne fa la woon gën a àddina waaye nag Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Modou Fadal bi mu toogee ci xalifa Cheikh Modou Fadal yàlla yokk leeram moo wax ne dafa bëgg ñu di ko màggal ba mu ñëwee itam Alaaji Mouhamadou Lamine Mbacké feddli loola sëñ Abo mi ca loola nag kon nag loolu mooy waral màggal gi yéen ñëpp ku fi ñëw na nga yokk ba yëg ko ku fi jógee daal fa ngay demaat na gën a kawe fii suñu borom mën na ko def nun taalibe yi itam suñu borom di defal nu xéewal ba mën a liggéeyal sëriñ bi. ci daje boobu ba tey rek kii di préfet bu Mbacké Mamadou Lamine Mané moom itamit daal di nay dellu si ci matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ba nga xamee ne màggal gi Kazu Rajab bi bés bu njëkk bi muy tey ji séntu bi ak suba ak ginnaaw màggal gi yëpp lépp dina mucc ayib ci édition 2017 bi ñu déglu ko ba tey ci micro Ousseynou Mbodj. Kaaraange buñ ko tuddee
dina laal nit ki dina laal amam donc mais dina laal service yi ak yëpp ba nga xam ne réew boo fa nekkee mu mun a wóor nit mun fi dund mu wóor donc loolu waxtaanee nañ ko ak police waxtaanee ko ak gendarmerie waxtaanee ko ak sapeur pompier te yaakaar nañu ne donc matuwaay yu jël yëpp incha allah donc dina jaar yoon. donc ñaareel bi muy comme nu ngeen ko waxee fii di problème affaire wér-gu-yaram santé donc ak lu mu lamb yëpp donc loolu tam médecin chef district sanitaire bi ak donc exposé ak ñu muy liggéeyal di Croix-Rouge donc waa hygiène donc jël nañu matuwaay yëpp donc liggéey bi sax tàmbale na ba nga xam ne donc dinañu def lu ñu war a def muy surtout aussi ak poste de santé yoo xam ne dañuy liggéey ak poste de santé avancé yi donc maanaam liggéey bi yëpp daal incha allah ak consultation yoo xam ne incha allah bu jotee waa dinañ fi dal waaw pour ndox mi moom xam nga bu tudd ndox fi di nga tudd ci événement yu mag yi di nga tudd mbirum forage yi donc benn ñaareel bi mooy camion yi pour ñëw di appuyer ak bâche yi donc yooyu yëpp donc waa hydraulique ak ànd ak Maaw Rahmati ñoom tam dalal nañ suñu xel jël nañu disposition yëpp ba nga xam ne incha allah donc bu ci yàlla àndee daal donc dinañu am. lakk yu bëri yi ba tey ci xibaar yi di nga xam ne ci marché yi ak ci place publique yi nekk loo xam ne jaaxal na ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité yi waaye maire bi nga xam ne moom mooy maire Touba moom ànd na ak commandant bu brigade bu sapeur pompier yi daal di dem visiter ji bouche d'incendie yi nga xam ne maire bi taxawal na ko ci biir Touba ñu déglu ci ki nga xam ne moo di Abdoulahat Ka ak ki nga xam ne moo di commandant brigade boobu di major Mbaye. dañu am ay xalaat ci ne dëkk bu mel ni Touba ak situation bi ni mu mel ak jamono bi ni mu mel donc war nañ xalaat ay bouches hygiéniques yoo xam ne nii ci dafa bokk ci wàllu sécurité li nga xam ne mooy firnde ji rek mooy jamono yi ñu toll ku nekk gis na maanaam fu lakk yi ni mu mel ci Sénégal. ci fu nekk nga dégg ñu naan marché sangam lakk na lii sangam lakk na loolu nag la ñu doon bàyyi xel moo tax ñu jëloon àndoon ak sapeur pompier ak service de ak gendarmerie xool ay points yi nga xam ne yëpp ay points publics la ak points yi nga xam ne boo problème amee war nañ fa mën a picher d'eau pour intervenir ci dégâts boobu nga xam ne xew na mais mu am beneen impact ci lakk gi mais ci màggalu Touba aussi. donc ñu boo gisee ñu baril point yi bu màggal gi ñëwee sapeur pompier mën na ko seere hydraulique mën naa nekk ci la muy liggéey di liggéey réseau bi di am ndox mais ku nekk xam na ne jafe-jafe ndox bi am ci màggalu Touba donc ñu teg ko ci loxol sapeur pompier ñu mën koo seere muy point d'eau yoo xam ne dana mën a intervenir ci màggal gi ba jafe-jafe yu bari ci ndox mu mën cee mën a saafaraw. tey dañu xëy ànd ak maire pour réceptionner bouche d'incendie yi mu installé si Touba. ak xool emplacement yi ba pare xool maanaam pression bi mu am mais bi ñu ànd ak yéen gis ngeen ne fukki bouches d'incendie ci 17 yi ñu waxantu yi ñu ko wonoon fi ñu ko war a def na ci 7 yi ñoo des te je pense que 7 yi ñu ngi koy defar mais li ñu gis mooy lu baax la parce que lu ñu permettre ñun sapeur pompier ñu mën a couvrir maanaam marché yi couvrir partie yi nga xam ne bu lakk amee ñun bu ñu fayee ba suñu ndox jeex du ñu dawaat ay kilomètres pour rootiwaat donc fa ñu taxaw war nañu mën a def ci distance bu gàtt am ndox dem fay maintenant loolu lu baax la mais suñu gisee aussi bouche d'incendie ni ñu ko installé ñun gis nañu ne am na ci nga xam ni maanaam pression bi dafay wàññeeku maanaam doole bi mais ci loolu installation bi benn papat la mais château d'eau bi koy alimenté wala forage bi mën na am baisse de pression ci loolu ñu xalaataat leneen ñu ni ak maire yi ñu ngi xalaat lu ñuy wutee fu ñuy denc ko ay ndox maanaam lu ñuy wax ay réserve statique foo xam ne dañ fay denc ay ndox ba nga xam ne su lakk amee sapeur pompier bu ñu songee bouche bi ndox amul dinañ mën a puiser wu foofu maanaam def liggéey bi comme bouche d'incendie bi ni mu ko mënoon defee donc loolu aussi lu important la. lu ñeel wàllu càmm gi fii nag ci Touba association bi nga xam ne moo ëmb sàmmkat yi ñoom nag daal di nañuy jóg nag fas yéene xeex abattage clandestin ki nga xam ne moo leen jiite di Fallou ñoom moom daal nee na lu jëm ci wàllu abattage clandestin daal nee na noonu li ñu koy jëfin boobu daal dafa leerul dafa jëm rek ci li nga xam ne mooy tey xel mu di càccum jur gi moom Fallou ñoom mi nga xam ne moo jiite association éleveur yooyu kaddu yooyu la yëkkati ci micro Ousseynou Mbodj.
waaw loolu ñuy wax abattage clandestin maanaam rey gi nga xam ne da jaarul yoon li tax ñu di ko def mooy kan yi ñu jóg pour di ko xeex moo ne du yoon parce que loolu dafa gën a dooleel càcc gi xar yi ñuy sàcc di ko rey ak ba pare itam xar mi ngay rey xamoo ba xam dafa feebar xamoo ba xam lan moo ko dal normalement baaxul parce que itam jamono day changé jamono day soppeeku comme jamono day soppeeku nag da ngay soppeeku ànd ak moom comme nee nañ abattage clandestin baaxul dañ ko war a bàyyi parce que lii signe de sous-développement dëgg la parce que doo dem mukk ci benn réew bu développé nga fay gis abattage clandestin ce qui était valable lii nga xam ne moo amoon démb loolu amatul tey loolu moo tax ñu jóg pour xeex abattage clandestin amul njariñ ay loraange kese la yor di leen ci sensibiliser dinañ ci dox itam gis ci kilifa yi dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk itam autorités yi ñi nga xam ne itam yenn kilifa yi aada yeeg ñëpp dinañ leen gis yuuxu ko ñaawlu ko ba nga xam ne ku ne xam ne abattage clandestin baaxul dinañ ko wax nag jooy ko fuñ ko mën a jooyee wax ko ànd koog ñëpp. mbokk yi jaageen jëf lii lañ leen tànnaloon ci xibaaru tey ngoon gi fii ci Touba Aliya ñu jaajëfal équipe bu rédaction bi waaye jaajëfal itam ñi nga xam ne mooy la régie di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taxaw seen kanamu Touba télévision di ñu seetaan à travers Touba TV wéy leen di ñu seetaan rek lépp loo xam ne aju na ci bésub ñaan gi ak it lu jëm ci Kazu Rajab ji di ngeen ko am en intégralité ci Touba TV jaageen jëf suma randoo léegi Modou Sène moo fi teew ngir faram fàcceel leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan ñu fanaan jàmm